كلفا أول وتحفا ونيرن صحفا يوم اشتداد الوجل الله لا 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 وارزق لنا العلوم واكشف لنا ولتعطينا الفهوم بجاي خير مرسلي الله لا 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 وصليا يا ربنا على الرسول حبنا وصحبه ومن دنا وكل قف امثلي واكشف لبرهم الحجاب ونجه من العقاب وما له من السحاب الكامل المكمل الله لا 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 اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا صراط بالعقلان إلى صراطك المستقيم وعلى آليك قد المقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سيرين بي موني الحمد لله مي سانت يالا بو باخ مي امان نين بنن دولال الله استاذ مصطفى بجان موني استاذ مصطفى بجان مومو اكسي ليغي ليغي ما جوغل تاخو مومو اكسي ليغي جوغل تاخو موم امام لا سكونجل موم امام لا سكونجل بايام مالك بجان بايام مالك بجان مقدم الله مالك لون مقدم الله مالك لون يالا دوغال بومو تيغي بوت مولانا شيخ الخير يالا ديف بومو تيغي بوت مولانا شيخ الخير نا خامني محمد الحافظ الشريف موم موي مامام نا خامني محمد الحافظ الشريف موم موي مامام nga xamni seydi mawlud fall bi nga xamni mo jox cheikh omar fouti tarikha bi mom moy mamam nga xamne cheikh mawlud fall bi nga xamne mo jox cheikh omar fouti tarikha bi mom moy mamam musanni yeb gannaaw mu ñew def boom ci batam nek jaamu cheikh ibrahim niass musanni lepp ci gannaaw mu jall def boom ci batam nek jaamu maulana cheikh ibrahim niass nek soldatu cheikh ibrahim niass nek soldaru cheikh ibrahim niass bayam bu mu tege beut cheikhul khairi bayam bu mu tege beut cheikhul khairi leer bi di melxati ci mom leer bi di melxati ci mom nga xamni ci yalla la joge ci yenen tibi la joge ci cheikh tidiane la joge ci cheikh ibrahim nga xamne ci yalla la joge ci yenen tibi la joge ci cheikh tidiane la joge ci cheikh ibrahim niass la joge te bayam nekkon borom xam xam te bayam nekkon borom xam xam borom asrar borom asrar bu wa kungel yeb wegon bu wa kungel yeb wegon mom itam dafa sanni yeb mu ñew japp ci cheikh khairi besal ci mom mom dafa sanni lepp mu ñew japp ci cheikh khairi besal ci mom tarbiya ba yalla may ko fatul akbar tarbiya ba yalla may ko fatul akbar alhamdulillah maglawon mu genn aduna alhamdulillah maglawon mu genn aduna mbokam yeb dajalo fofu mbokam yeb dajalo fofu man len ki nak munuma sedd ni tay talib bañes la ñak sedd ni tay talib bañes muné ki tay mun ta ñak sedd ni ki tedd talib bañes la te lolou la yobale te lolou la yobale ni sant yalla ci lolou ni sant yalla ci lolou mom mo ak ci legi mom mo ak ci legi fu bayam togon mang fa tok fu bayam togon mang fa tok mi jangal alquran mi jangal alquran mi ñaanal jaamu yalla yi di ñaanal jaamu yalla yi mi tafsir alquran mi ngi tafsir alquran tafsir bu doy war tafsir bu doy war tegu ci tafsir bu maulana cheikh ibrahim niass tegu ci tafsir maulana cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu mi and ak ismaeil diop mi ngi and ak ismaeil diop ñom ñaar ñoo and ak ci ñom ñaar ñoo and ak ci ismaila sama dom la sama keur la nek mune ismaila domam la keuram la nek sama khadim la itam ci liggey katami la bok aussi ñu and ak imam sayyidina aliou gey mi ngi and ak ba legi imam sayyidina aliou gey yi imam la mune ki imam la jangale kat alquran la jangale kat alquran la borom xam xam la borom xam xam la bankier la won bankier la won bayam modon jangale ci daara ji bayam modon jangale ci daara ji
amna luñu tuddé tous les corps de métier métier bo xalat mune mbolo mi mu nga gis ni amna mbolé mbécc mo xalat rek amna ci bir président bi docteur la mune président mbolo mi docteur la chirurgien dentiste la mune dentiste la chirurgien dentiste la amna ay ingénieur amna ay ingénieur amna ay comptable amna ay comptable amna ay professeur amna ay professeur amna ay maçon amna ay maçon amna ay diplomate amna ay diplomate amna ay ouvrier amna ay ouvrier amna ay banquier amna ay banquier lolou ñing koy santé yalla lolou alhamdoulillah ñing koy santé yalla te yemul itam fi ci sénégal rek te yemul tamit fi ci sénégal rek yalla dafa def yalla dafa def mu nek jamaa international mu nek jamaa international so ñewé gamu medina baye so ñewé gamu medina baye parce que afrique lu beuri ci rew yi da len fekk fofu parce que afrique yu beuri ci rew yi da len fekk fofu da fekk itam ay tubab da nga fekk itam ay tubab ay ñu dëkk yeneen rew ak ñu dëkk yeneen rew waaw donc li dal bëggona ko ci yok pour ngeen xam bo leen bindu bëggna ci yok li dal pour ngeen xam bo mi fi tan ci ñom taxawé wu lool ko gis jaamu yalla la taxawé mune te lool lepp ñu am grade yop yalla tek leen kenn ci ñom taxawé wut grade yoy lu dul ko gis ñom rek jaamu yalla nga gis ñom ni sante yalla bu baax alhamdullilah ni sante yalla ci lool ayo ma bisu alhamdullilah wa salatu wa salam ala rasulillah mbokk yi ma ngi leen di nuyu ci nuyu bu gëna sel ci nuyu yi ci nuyu bi nga xamne mom moy nuyo ñoñ ay ñoñ aljanna wa xamal ci ak ci legi ci jamaa maroc bi la bok mu ne ki yek ci legi ni ci jamaa maroc bi la bok dembu la ma wax ni day ñew fekke ci gamu dembu la wax dembu la ko wax na dana ñew fekke ci gamu fofu na la sante fofu na la sante ci na waaw ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bi gëna sel ci nuyu yi nuyu bi nga xamne ñoñ aljanna mom lañu nuyonté muy assalamu alaykum wa rahmatullah wa ta'ala wa barakatuh ñu ngi jital ci nuyo bi suñu serigne Thierno Amad Diay nga xamne wax deug yalla ñun amuñu payam yagna di fi ñew xeyna yalla mu ngi doora dogal tay ji ni ñu fi def gamu waye wa tiajay min nañ ko bu baakha baakha baax xew xew bu fi am muy xew xewu banex di xew xewu naqar
à chaque fois dañu gis tierno suñu wét té lool nak mandarga sëriñ la bo xamné day jëriñé parce que tierno mi du sëriñ bu jëriño talibé waye sëriñ la bo xamné day jëriñé donc ñu koy remercier bu baax machallah diko dalal ci dëkk bi diko dalal ci dëkkam diko wax né di buñ ko dalalé rek danaka dalal nañ talibé yépp waaw diko wax né dalal nañ ko comme nim koy waxé rek dalal nañ ko suñ xol keur yi mën nañ xat waye xolu jaamu yalla yi ñom yaatu dañ ñu ngi dalal tierno suñu xol ñu ngi leen di dalal yeen ñepp ci suñu xol machallah di rafetlu bu baaxa baaxa baax seen teway di leen di remercier di leen di baye ak yalla parce que seen seri jeego yi ni miru yalla dara yëkëti wu leen loolu yalla dara yëkëti wu leen loolu ziyarante ngir yalla donc loolu nonu sant yalla la alhamdullilah ma ngi leen di ndokkel ci loolu nonu bu baaxa baaxa baax machallah gannaaw loolu ñu ngi remercier bu baax suñu papa muy baba diouf mom mo ñu yaatal ci gërem mom mën na wax ne buñ démé ba bëgg diiné amna lu bëri lum ñu ci ji be waral mu démé ni parce que dañ doon dem kërëm vacances waye buñ demone kërëm vacances Dakar buñu waxul ne dem leen ci oustaz ba ngeen jangi mom dina tiji téré bi niñu jangal machallah lolou nonu amuñu payam amna lu bëri lum def ci ñun ay boy alhamdullilah boy genn naka ngay lémo be seytane dula sonal boy dugg ci toilette naka ngay lémo lolou yépp wallahi moñu ko jangal fekk bobu ñu ngi ay xalé yu ndaw lañ ñu top ko diko utiliser te xamnaane lolou nonu jëriñ nañu bu baaxa baaxa baax te ñun gis nañ jëriñ donc ñu ngi koy remercier di remercier également suñu yaay maman Sali nga xamne machallah ñom ñoñu yaatal ci kër bi serigne bi dafa newon également na présenter wa jamaa ci adjay machallah amna ñu nek tataguine wa tataguine yi ci jamaa bi lañ bok mais ñom exéguñu xamna légui ñu ñew amna ñu nek ci tante bi amna ñu nek ci wañ bi tam di jappalé ki tok waye ñi fi nek ki xam ngeen ko bu baax moy mohammed lamine diouf di dom ci suñu papa ju baax joju baba diouf machallah waw amna tafa tay bo meuna yëkëti sa loxom mustafa tay mom mo nek nonu machallah ci jamaa bi la bo ibrahima fay mom également waw machallah ibrahima fay mom enseignant la machallah ci magu jamaa bi la bok machallah amna également ibra gay ibra aussi mom machallah borom xam xam la ku jang alquran la machallah ku jang arab la également mom ci jamaa bi la bok amna également suñu mag seydi manyan machallah mom aussi ci magu jamaa bi la bok ci ku am yité ci ku baax également ma ngi remercier également ibra mi parce que yalla dafa def wa jamaa ci adja ñu ci upp Dakar lañ nek donc amna ay affaire yu bari fi ni mom moñu ko lijeentel bu nek lu mom day jafé parce que fé lañuy nek ak liggéey bi do am jot mais à chaque fois buñ ko né tirer li affiche bi defal da ci sawar bu baax demal sénégal nga wutal ñu caution demal déposer affaire bi préfet sous préfecture pour ñu am autorisation da ci sawar bu baax sëriñ bi ñu lay wax nga ñaanal ko bu baax machallah affaire yi bu démé ba taxaw ni mom japp na ci bu baaxa baaxa baax machallah donc ni ñoo fi né amna ñeneen ñi ñom nekku ñu programme commence à quelle heure à partir de 19h inshallah 19h fofu lañuy wazifa inshallah bo lañ joxe autorisation buñ paré rek mën nañ commencer inshallah donc kaddu gi kaddu sante yalla la won way kaddu sante jaamu yalla bi la won machallah assalamu alaykum wa rahmatullah donc 19h moins 40 nous on doit être là bas pour ñëw kan la wallahi wallahi mahaba wajeul wallahi xamna ko
waxna deug nak ma du wax sey rew man mo ko tak rek ci mo may fi ma jaar ak mom ba muy wut bak mok mohammed lamine diouf ñu commencé di jang mu metti lol jafé lol mais dama sante yalla sante yene ci bi ak sama ñaanu wajur ma japp rek mu japp rek ta baye xamna xamna yalla xamna mor amul luma déggu ci wir dem digantem ak ciarna ñu né dama ko jëllo wir de jinné dama ko jëllo wir de seytani are no fo ma wax ko fo ma wax parce que de waaw di fum lay no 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 loli xamna xamna yalla xamna mo ra way na wax bay lan ko mu wax waxal waxal non non bay lan eh assalamu alaykum bolo mi ma ngi len di nuyu ku nek ci turam ak santam di sante yalla di sante yenente bi di sante sama ñaari wajur di sante cierno ñi nga xamne moma jëlal sama njabot yobul len ci yoonu yalla ba mor di jang mok lamine diouf ñuy wut bak de la fosse ñu dem gis fofu xawma gamu cierno xawma ñu jëlé fofu wirde cierno jox len wirde kaddu yima deg ci wirde bi rek la bëgg sédé fi ci mbolom mais du dara ñu né dama len jëllo wirde seytane xalé dañu jël wirde pour jinné xalé dama len bay ñu jël wirde ngir alal mu metti ma lol ma wo mor ci bir neeg ak lamine mané len mortal limay dégg ak li ñuy wax dama bëgg mo so ma fenn nga wax ma dëgg rek té yalla tax li ngeen jël dé lu né la ci dégg mu né ma yaay li ñu cierno dox jox dégguma olof da ngeen bal ma li ñu cierno jox def ñu yobbu ci yalla ak yenente bi ak top suñuy ñaani ñaari wajur mais budul luñu yeggali ci yalla yaay jëluma dara lu ñaaw na sa xel dal bu deglu dara bu top dara kon buñ démé dem bébés bi am il faut ma cédé lo rek lay cédé ci bir mbolo mi ñu xam lima dund ak mom medina lima dund ak mom dakar ngeen bal ma ngeen jéggal ma mënuma wax ci bir mbolo lo rek la bëgg te yalla tax alhamdulillah fouta xam xam mo fa am ñepp xam nañ ne fouta xam xam mo fa am ñu melni diine bi sax fofu la soso mi ngi melni sax diine bi fofu la fofu la soso dañu doon wax ni moytu len ñi siwu yi dañ la doon wax ne moytu len ñu siwu ñi ñasi wa ñasi wi moy wa ñasen moytu len bay ñes moytu len bay ñes diñu ko ragal lo diñu ko ragal lo di wax ni ay xam xamu jinne ay rawhan ak ay xam xamu setan la yore di wax ni ay xam xamu jinne ay rawhan ay xam xamu setan la yore te su ngeen fa deme te su ngeen fa deme yu xaj lañuy jël boole ko ci lu ngeen di lekk li ngeen top ko comme ñu xaj di topé borom yuuru xaj lañuy jël def ko ci li ngeen di lekk pour ngeen top ko comme ni xaj di topé boromam li wax na ko ci télévision aduna yëpp mu ne li wax na ko ci télévision aduna bi yëpp da ko bëgg wax ci ben télévision waaji bëgg ma couper man mënoo ma couper parce que tarikh la
mune li masnokoy bëgg masnokoy wax ci ben télévision waji bëgg ko coupé mune ko li mëno mo coupé ndax li tarikh la jamono joju tarbiya ñi ko jafel jamono bobu tarbiya ñi ko jafel di dekkal bañe ci kër bo xamni bay xamuko sax di dekkal bañe ci kër go xamne bay xamuko sax yalla bu mu dogalé yalla bu mu dogalé bamu ma yalla fas yene man dana tarbiya yalla dogal fas yene mu tarbiya dana tarbiya da mu tarbiya dara tarbiya kuma may ki tarikh tidiane kuko may ki tarikh tidiane jorna adama gay la tuddu jorna adama gay la tuddu foute yep ko xam foute yep ko xam ñang idi la bok ñang idi la bok ñep koy sumil dal ñep koy sumil dal bama jele wir de simom bamu jele wir de simom man ko cierno min non me di andu dal man nak beug na xam yalla muné ko cierno man nak beug na xam yalla muné cheikh tidiane muné cheikh tidiane lolou ci yow la ko yakare lolou ci yow la ko yakare semaine passée mang koy netti lipodor tawam mi ngi tok parce limay wax tawam fekke nako mune semaine passée mi ngi koy netti lipodor ta tawam mi ngi tok mune ma ci yow la ko yakare mune ko ci yow la ko yakare yalla dogal ñu affecté ma gossas yalla dogal mu ñu affecté ko gossas fofu la ñeuk gis ci aduna fofu la ñeuk gis ci aduna jëm ji nga xamne xawmako xawmako mune dañ ko yebal ci man mune dañ ko yebal ci mom mu wax jëflante ak man jëflante bi nga xamni xawma lolou ba mu tit mu jëflante ak mom jëflante bi nga xamne xamuko ba mu tit sama soxna ci mi ngi ko fekke mune soxnam ci mi ngi ko fekke lolou motax ma dem medina bayniess lolou motax mu dem medina bayniess bama ñewé japp ci alhadji abdullahi ba mu ñewé japp ci alhadji abdullahi niess mo don khalifa bayniess mo don khalifa bayniess yalla dogal ma tarbiya ci loxom yalla dogal mu tarbiya ci loxom bama joxe dogu salatul fati bam ko joxe dogu salatul fati ak aya alquran bi ak aya alquran bi dam ko laaj ndagam li rek la da ko laaj ndagam li rek la man ko man dana wir du salat fati li epp dog mi ma jox mune ndax mom dana wir du salatul fati lo epp dog im ko jox li wante legi nga ci am digal wante nak legi nga ci am digal dog bima la jox dog bima la jox newna nam wante am nga ci digal wante am nga ci digal si juma bayniss la tarbiya si juma bayniss la tarbiya wéru koor la won wéru koor la won yalla dogal mu am fatu yalla dogal mu am fatu ala dañu doon def buñu démé ci kër yi dañu doon def buñu démé ci kër yi ñuy bayyi xel nga am na ay xat sax ba ñu mën di ray xaji di togalé yoor dañ nan bayyi xel sax ndax kër yi am na ay xaj sax pour ndax ñu mëna ray xaji di togalé yoor gi ndaga sax marina ben xaj sax amu fa li yag nañ ko wax bayyi yag nañ ko wax bayyi ñess dara du ci dëgg dara du ci dëgg cheikh ibrahim ñess cheikh ibrahim ñess luy yalla indi li jox ko yonent bi luy yalla indi li jox ko yonent bi mu jox ko cheikh ahmad tidiane mu jox ko cheikh ahmad tidiane li mo teggu ci loxo li mo teggu ci loxom cheikh ibrahim niass cheikh ahmad tidiane moko ko jox te cheikh ahmad tidiane moko ko jox comme nu yonent bi joxe won cheikh tidiane tariqa tidiane comme nu yonent bi joxe won cheikh tidiane tariqa tidiane cheikh tidiane bu mu feñele tariqa tidiane cheikh tidiane bu mu feñele tariqa tidiane julli jamonom dañu wax ni cheikh tidiane nekkal na yefer julli ni jamonom dañu wax ni cheikh tidiane nekkal na yefer billahi budul donu yonent bi wallahi budul donu yonent bi ken donul yonent bi cheikh ibrahim niass firange serigne firange serigne ci ak iñanu serigne ci motax wax yu beuri ñuko doon wax ci mom motax wax yu beuri ñuko doon wax ci mom julit mo mel nonu julit mo mel nonu dom adama mo mel nonu yalla kumu xasteral yalla kumu xasteral so bëgge nopalu so bëgge nopaliku teral ko nga nopalu teral ko rek nga nopaliku bo génné sénégal bo génné sénégal fo mën ci dem ci aduna fo mën da dem ci aduna bi do dégg ñu tudd benn serigne budul bañe do dégg ñu tudd benen serigne budul bañe wos wo ko nak bul khaste mom tukina demna ci aduna demna ci aduna bi fu bari fu mu dem dana fekk ñi nga xamni talibé bay lañ dana fa fekk ñi nga xamne talibé bay lañ 500 millions talibé bay ñi ci aduna bi ëpp na 10 millions 20 millions ñu nekk ci sénégal 500 millions talibé bay ñi ci aduna bi ëpp na 20 millions yi nekk biir sénégal amna benn talibé mu nekk nigeria amna benn talibé bu nekk nigeria abul fatih la tuddu abul fatih la tuddu amna plus de 25 millions talibé mom amna plus de 25 millions talibé mom dong bay du ay dafa ko top bay nekul ay dafa ko top de bay jaay ñu ko top bay dool ñu reer ñoko top cherif yi nga xamni sen ñom sen mam ño indi tarikha bi mune cherif yi nga xamne sen mam ño indi tarikha bi ño indi diine bi d'abord ño indi tarikha bi moy mohammedul hafiz singiti moy mohammedul hafiz singiti bo demé medina baye bo fekk domam mi ngi laxasay di bayal domu bayniss so demé medina baye da nga fekk domam mi ngi laxasay di dom di bayal domu bayniss lolu ngeneel yalla la yalla makoy jox ko neex ñun duñu am li niñu am li wallahi ci baye la joge wallahi ci baye la joge baye lu mu am li baye lu mu am li
cheikh ahmad tidiane la jugge cheikh tidiane lu mu am li ci yonent bi la jugge ñun duñu dugg ci detail yi cheikh tidiane gis na yonent be gisul yonent be mbolam mi rek ñu gis yonent bi fi kenn mënu len wañ suñu waxe duñ gis yonent bi nangul nañ ko lolu xamnañ ne koku amul cër ci yonent bi bu amon cër ci yonent bi wala serignam am cër ci yonent bi dana gis yonent bi jahran gis ngas kon duñu nek detail yoy sama rak Umar muna rakam Omar day wax ni soy macci tangal muna soy macci tangal am ñu taxaw fa li di wax macci tangal am nañu taxaw fa do na yow macci tangal yow continue macci tangal dem sa yon ñi muna ñi bu len len xolé ay bëdi ndaw bu len xolé ay bëdi ndaw ay harif billahi lañ ay wali yalla lañ santal yalla bu la yalla maye dom bi nga xamni tay mu ñu koy askane harif billahi muna santal yalla bu la yalla maye dom jo xamne tay ñu koy askane harif billahi ñu ngi ñaan yalla lepp li nga xamni deug la ci ñom lepp li nga xamne deug la ci ñom yalla na yalla xamal len ko yeen ay wajuram yeen ay wajuram bu len len xolen sen dom lañu bu len len xole rek sen dom lañu amna lu yalla def ci ñom amna lu yalla def ci ñom lu koy maye nak moy li kurus ñu ngi lay ndokel bu baax ba ngi len juré allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam la ilaha illa allah la ilaha illa allah إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أستاذ بابيو دافا واخ ني ليغي بامي واخ دامني شيخ تيدان نيكان ني افير واخوما نيكان ني افير دامني امنا ني ييفور لا شيخ تيداني بومو ني موم مو دون لا يانتيب يانتيب موكو جوخ تاريخ امنا نيوكو ييفير لو شيخ تيدان موسول نيك ييفير serign bi mune cheikh tidiane musul nek yefer dafa am ñuko yefer lo won bam waxe bam oté li nga xamne moy tariqa bi te tay mune te tay amna ñuy wax ni cheikh tidiane yefer amna ñuy wax naan cheikh tidiane yefer la lolu ñun faalé wuñ lolu julit bu wax julit yefer julit bu wax julit yefer la amna kenn ci ñu nek yefer amna kenn ci yeen ñaar ku nek yefer li top cheikh tidiane ci aduna li top cheikh tidiane ci aduna bi 400 milliards julli 1 milliard 400 millions julli ni 1 milliard 400 millions lañ 700 millions bi yeb talibé cheikh tidiane nañ 500 millions bobu talibé cheikh ibrahim niass mune 500 millions bobu talibé cheikh ibrahim niass lañ tamu juddo fi saloum di lek ñalang bayam di lek ñalang commandé aduna bi yeb mu commandé aduna bi yeb yalla rek moko man kenen munuko kugo añane itam kugo añane itam baye waxna ni baye waxna ni faydu bi dinako talal ci aduna bi yeb dinako talal ci aduna bi yeb kenn munuko te bo deme france mi fofu tobago mi fofu ay tour yo xamne sax sumu tuddé nit ñi munuñ ci munu amna tour yo xamne sax bu ko tuddé nit ñi munuñ ci yaw fi lañu gamu ci simirina baye allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam bismillah gëm na leen ndax yeen ngi top so seen wajur yi sanda yi ternu so na seri comme aussi comme neena mom moko waxal do wax nako mom aussi dafa am fakk wax aussi mom aussi gëreem nako de wax na yalla top la ci man lu ay wajur biñ ko joxe wax de mom aussi reccu ko de do mo ta wax yep man reccu mo leen ko joxe ndax ku yaatu na ci man ci sama bokk sama lepp nak ndax du bi sama bokk fekse man leen ah fi dama rek def xat bu ne say mako lañ de il bo nga jël leen de da doon kene du ko wax bima jëm mag
mo ne xalé yi da ngeen toppé sen papa de ñu am ci la ko def na wal xalé ñu ko jëfé def na ni mu am su am ñaké dal yeen na su ñaké ñeere yeen na lu mu nak yeen la ñu la xalé defa dig dama toppé baaxa baax yow ci lu nga xam lool ñoom ñoom ñepp xalé dem na ñu gën wor go rek ñeen ba inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum mbolo mi ma ngi nuyu ñepp sen turak sen sante di jéggul ci kaddu yima yëkëti ndax sama kilifa yi tok limay wax ma diko wax ci sama mag ji momako yoni neena ginnaw bam sante yalla jull ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam sante ñaari wajuram mi ngi sante baba juuf ak bokkam ndax dañ ne ki la japp ba daano bo deme ba tok dang koy gessu ne ko yow mi la te mom moko jappale neena loxo masul jog dal ci kawam neena musu ko wax kaddu go xamanteni ko deg na cey muñal nako sutural nako parce que bo nekki borom keur muñal la ci lu bari sutural la ci lu bari moy indi li tay parce que jigen li ci yalla def dafa bari wax ñu deglu la sax jigen mo koy wutal doom mu ngi sante borom keuram bu baax di sante bokki borom keuram mais neena mi ngi sante doomam yi di len ñaanal kenn ku ne yalla nga am lu gëna ko sa ndjor dom de bu ko kilifa am gëreme amna chance mais wona ma ci neeg wax bayron xagnam wad te man lima boole ak ñom moy ngor ngor la xam ci ñom mor mi yaayam la doon andal ño dugg école benn bes ño andando yalla rek moñu takale dafa dem sax sama adina jaxaso waye may sante yalla bu baax nak gil ciononti bi ndax ki du may bopam lila yalla may nga jël xale mu non nañ fay nek nek fi neneen kon buñ fi nekké nek ci li neex yalla ak yonnati sallallahu alayhi wasallam and ak ñi nga xamantene ku la gis am fi leen tek sante yalla la sali neena mi ngi gërem mi ngi sante di ñaanal njabottam di ñaanal képp kuy jabot yalla nga am lu gëna kawé ci sa ñott xalé niñ ko sutural ak niñ ko teralé yalla na leen ko yalla fay ci barké bay man buñ toggé di wax damay contane parce que sam papa dafa doon talibé cheikh té ñun ñi tok tay buma la jappalon tay sir wala ma jappalé wosi fa nga ni ki du jigen sam papa guddi gi fanane alakhirah jarbatam dafa teud gentu ñu ne ko sa wajur wi dem tay taw mënu ko téré am jam jaka xin mënu ko téré dem jaka te wallahi azim sam papa ci loolu ñu yar kon man xamna li ngeen di wax lan la mais sama dom yi ma ngi ñaan ci yalla diko ñaan kepp kuy jabo kenn ku nekk yalla na ya defal lu gëna kay sa ndox wa salaam may jéggul ci kaddu yi sama mag ji moma yoni wo bëgg na nga defal ma ñaan ci sama tank bi جيجر الله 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 الله